asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag ñu ñëw ak yéen ci leeral yi muy leeral ci diggante bu woyof ak bu diis. léegi nag nu tàmbalee ci bu woyof. balaa boobu nag ñuy sàkku ci yéen ñi bindoogul ci daara ji ñu bindu bësit kàngal gi bu ko defee ceetaan gu ñu dugal rek mu mën a yëglu ci seenu jollasu. kon bu woyof lu mel ni baatub reer, waaw reer, ak baatub weer dara, ak baatub seet mel ni kuy seet lu réer seet, ak baatub neen maanaam loo xam ni neen la, maanaam du dëgg ay neen la. neen boobu nii lañ koy bindee. ñu woy ci bu diis bi lu mel ni réer maanaam lu réer, wala wéer maanaam wéer dara ci dara, lu mel ni nga jël àlluwa ji wéer ko ci garab gi. lu mel ni baatu séet, waaw ab séet, ak lu mel ni baatu géer, waaw géer ak géwal. waaw géer nag nii lañ koy bindee, bu diis lañ koy bindee. noo ngi leen di jaajëfal bu baax ci bàyyi xel gi ngeen ñu bàyyi xel. jërë ngeen jëf.